asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di déglu Darmanko FM di seetaan Darmanko TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaanal ñëpp jàmm tey di ko sàkku ci yéen kon ñu ñëwaat ci tontu sunu cax bi nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def muy cax numéro 9 ñu tontu ko mel na ne ban ko dugalee ba léegi ci commenté yi kenn tontu ko am na nag ñu ko tontu PV ku ci mel ne Gora Diagne ak Cheikh Diakhoumpa ak Mame Diarra Diagne ñooñu tontu nañ ko waaye ci commenté yi moom kenn tontogu ko cax boobu nag lañ bëgg a leeral ba pare soog a andiwaat beneen cax bu bees cax bi li ñu waxoon mooy ñax gi nga xam ne boo bëggee tudd aw turam dangay jël baat bi nga xam ne moom la ñuy wooye mala yoo xam ne si yu ci bari dañ ko yar ci kër gi ak loo xam ne ñax yu bari dañ koy def ak loo xam ne si musiciens yu bari dañ koy yor maanaam waykat yu bari dañ ko yor soo boole ñett yooyu mu jox la ñax googu mooy gan ñax googu mooy celaw liit boo ko bëggee wax dangay wax ca xam nga bëy moom boo koy woo ca nga koy wooye xam ngeen ne ñaxit yu ci bari dañuy law ak liitit maanaam waykat yu bari dañ ko yor kon kooku loolu mooy tekki bi ñu ngi jaajëfal ñëpp nag ñi nga xam ne jot na noo dugal ay commentaire te ñooñu ak ñi nga xam ne it wax dëgg yàlla boobu bale ñu ngi ciy jéem kon nag xam naa dañ leen indi cax bu bees bi rek tey incha allah kon ñu andi leen cax numéro 10 cax numéro 10 bi mooy li nga xam ne si dama la koy laaj ay yoon ci bis bi waaye bu ma la ko laajee rek lang may tontu day wuute ak lang ma tontu woon bu njëkk te li nga ma tontu lépp dëgg la loolu mooy lan li nga xam ne dama la koy laaj ay yoon ci bis bi waaye bu ma la ko laajee rek lang may tontu ak lang ma tontu woon bu njëkk du nekk benn day wuute waaye li nga ma tontu lépp dëgg la kon loolu mooy cax numéro 10 bi ñoo ngi leen xaar ci commenté yi di jaajëfal ñëpp nag di wax ne ñi abonné yegul nan abonné ndax yeneen yi bu ñëwee ñu mën cee jot kon jaajëfal ñëpp